defe naa nag man kàddu gi néguma ba jamono wëlbatiku ma di ko wax man lii ma leen di wax maa ngi leen ko doon wax bi may am fukki at ak juróom-ñaar ba tey laa ko tàmbalee wax bi may sanc fii man fukki at ak juróom-ñaar la am ci laa ñëw fi aw ma ñaar fukki at di fi sanc bi may ñëw ci mbaar laa dëkk te moo ne maa ngi bàyyi ab étage 3e étage laa wàcc ñëw dëkk ci mbaar sëñ dam mii doon sikkar moo ñoom baara ñéeg bi fi sëñ bi jógee ñoom laa nekkal sa gaay yi ñoo daan dem ca tëli ba di yalwaan boppi mburu yi fa nit ñi di wàcc bu ñu ndékkee ci oreel yi di ko dajale di ma ko indil fii dund naa ko fii ñetti at waaye ana lu tax loolu ñu di ko dund bëgg yàlla sëñ bi moo tax lii nuy wax ak mbooloo mi du lu bees wala modd bu xew lii laa mës a dund man mësuma dund leneen yàlla rek xam nga benn waay daa dem di wax ak sama benn xarit mu ne man de sëñee dara jaaxal na man de maarifa am ma ne ko ëttub sëñ Tuubaa de génnuma ko kenn du ne maa ko mosal kenn du ne maa ko xamal ndax fa awhaa ilaa abdihi ginnaaw yàllaay déeyaate ka ko déey gaa yema ko déey waaw fa awhaa ilaa abdihi ma awhaa yàlla moom boo ci xasee mandi rakk rek ngay mën a waaye dutoo mën a mag maa ngi siyaar taalibi Baye Ñas be dana ma damay seetaan say vidéo lu bari waaye man dama nangu sa maarifa li ma sëñ Tuubaa sol ma di ko wax lu ko gën a leer du yomb déedéet du yomb te gis nga alfaaqidu shay'in la yu'ti gis nga moom mais boo mu loon cër du joxe cër te am na ñoo xam ne cër yi leen yàlla jox soxor ca ak bañ ko diingat ko du teemu wéy li ma sëñ Tuubaa sol ma di ko wax lu ko gën a leer du yomb déedéet du yomb te am na ñoo xam ne cër yi leen yàlla jox soxor ca ak bañ ko diingat ko du teemu wéy wàllu yàlla sëñ Tuubaa dama cee jommal ba far ma doon ci jinn ju dootul jommi